jërë ngeen jëf BF Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar mais gars yi Sénégal damay laaj ndax homosexuel yi maanaam góor jigéen yi ndax dañ koo bëgg nangu wala déet man dafa am benn cas bu ma arrivé man mii la arrivé ma jëlee oto Thiès jëm Dakar mais oto bi ma jël mu ni Tëngéej lay yem ma ne xaaram bu ma ñëwee ba Tëngéej ma jëlaat oto pour continuer dem Dakar ma ñëw ba Tëngéej bi ma ñëwee ba Rufisque oto bi ma jëloon wàcce ma ndax foofu la yem ma dem jëlaat beneen oto bu ndaw parce que am na oto yuy gaare foofu ay clando yoo xam ne ni Dakar 1000 francs ngay fay pour dem wala 1500 bi ma ñëwee ci oto bi benn waay laa fa fekk mu toog ci kanam oto bi 4 places lay def mooy benn ci kanam benn place ci ginnaaw 3 ma ñëw fekk waa ji am benn place mu toog ci kanam man ma ñëw nekk deuxième personne bi dugg toog ci ginnaaw kon mu war a des ñaar ñoo xam dañoo war a ñëw pour oto bi fees ñu dem am ñeneen ñaar ñu ñëw bu ñu ñëwee ñoom dugg oto bi fees chauffeur bi départ mais avant ñuy génn presque Rufisque avant ñuy àgg rond-point Rufisque parce que Sonadis laa jëlee oto bi ñaar ñi sama wet ñu ngi fóonante ay góor kenn ku nekk teg sa morom loxo di fóonante comme que man damaa sës na la ci porte bi ne le ma ni mais yéen lu ngeen di def nii kenn ki ni ma sa yoon nekku ci lijjantil sa problème ma ni chauffeur bi mais yow xamoo ne ay góor jigéen nga yeb kon chauffeur bi ni ma man sama yoon nekku ci sama xaalis laa lijjanti ma ne ko bu ma xamoon loolu du ma dugg soto te droiteel ma wàcc chauffeur bi ni ma du ma droité wala bala ngaa wàcc nga fay ma ne ko boo fexee ba yóbbu ma fi ma jëm bu ma àggee du ma la fay maag góor jigéen yi ci biir oto bi ñuy continuer sax di ma ñaawal di fóonante ci biir oto bi di def yoo xam ni te ñu ngi xeesal a xeesal ba kenn ku ci nekk yaa ngi sew nag ba mel ni kirdan xeesal ba mel ni golo gu ngas nekk ci oto bi di def ay jàpp mais heureusement waa ji nga xam ne nii moom moo nekkoon ci kanamu oto bi mu ngi waroon a wàcc naka la tuddati arrêt bii ñuy jaayee ngooñ meeg yooyu fa la waroon a wàcc mooy fi ñuy jaayee nag yi foofu la waroon a wàcc fora la waa ji war a wàcc ki nekk ci kanam chauffeur bi droité may waa ji pour mu wàcc man ma ubbi porte bi wàcc ni chauffeur bi du ma la fay te damay dem ci policier bi wax ko ma ñëw ci policier bi monté foofu ni ko policier mu ni ma nuyu ko ba pare ni ko oto bi ay góor jigéen la yab mu ni ma sama yoon nekku ci mais c'est dangereux xam nga lu ma toon sama yoon nekku ci continuer di régler circulation bi mu doon régler chauffeur bi wax ma ne ko du ma la fay mujj naa ko fay sax parce que yoreel naa ko àqi jële gi ma jëlee Tëngéej indi ma ba fooraate bëgguma lekk alalam mais gars yi seet leen loolu léegi bu demee ba góor jigéen yi ñemee dugg ci biir oto di def seen yooyu di fóonanteek defi affaire chauffeur taximan bi wala boog chauffeur clando bi di leen ci jàppale parce que moom nee na lijjantiwu leen xaalisam la lijjanti te ñi yàgg na leen a yeb moom nee na ma man ñi yàgg naa leen a yeb lijjantiwu ma li ñuy def sama xaalis laa lijjanti te kanamu oto bi chauffeur bi mu ngi fa taf ay photo sëriñ bëgguma tudd nag benn sëriñ mais mu ngi fa taf ay photo sëriñ ma ne ko yow sa njulite ñii sax la tane góor jigéen yee la tane chauffeur bi dañoo xuloo maanaam moom Tëngéej ba fooraa dañoo xuloo ma ne ko yow ñii ñoo la tane ndax ñii moom ay góor jigéen lañu xas nañ doon li ñu doon ba pare yow mi ñëw di leen jàppale seenu góor jigéen nag yow ñii la tane mais gars yi léegi Sénégal léegi criminaliser bi ñu wax dañoo criminaliser góor jigéen du dëgg beneen bi ci des mooy man li may demander état wu Sénégal mooy nan joxe autorisation képp ku nu identifier ni kii góor jigéen la ka ko gis na jëflanteeg moom parce que man tey dama doon bañ yoon dal sama kaw mais ñaari góor jigéen yi mënoon naa jëflanteeg ñoom ñaar ñëpp maa leen man suñ ma sotoon ma duma leen ñoom ñaar mais koo ci laal koo ci xur lu mu ndaw rek yow ci kaso bi nga jëm léegi lii ba kañ réew moo xam ne nii góor jigéen yaa nga fa réew moo xam ne nii sàcc yaa nga fa réew moo xam ne nii caga jaa nga fa réew moo xam ne nii lekkatu riba yaa nga fa réew moo xam ne nii taluñoo maanaam yu mboolem lu bon lu ñuy wax ci àdduna rek mu ngi fi te suñu état bi jéemu ci dara kilifa yi diine yi jéem nañ ba sonn nit ñu baax ñi jéem nañ ba sonn mais état moo war a def action bu war a mën a tax lii jóge fi te wallahi azim lii bu fi jógewul gis nga barki Dembo Njaay li xew Maroc du ma ni ay mooy yàllaa leen ko yóbbe de waaye lu mel noonu xewoon na ci ñooñu yonti yàlla Lut gis nga li xew barki Dembo Njaay dëkk bi di Libi Sénégal nag looy xalaat ci mbon tey nag laa gën a yéemu ci yàlla man lii moom maa ko dugg ci oto duggandoo ki góor jigéen ñuy fóonante kenn ki jël loxo moromam def ci biir tubay ji
aw ma woon pexe parce que chauffeur bi nanguwul taxaw mais bu taxawoon damay wàcc. gars yi nañ ñaan yàlla yàlla muccal ci lu bon te muccal ci imbécile yi góor jigéen état Sénégal nag fépp fu mu na joxe autorisation ku gisub góor jigéen xam ni kii góor jigéen la na jox autorisation ngeen jëflante man fu ma gisub góor jigéen dinaa la teg lu métti.